Nous sommes en train de nous faire un peu de
nena ñu nuyu soxna soxna fuma nga xamni kurel bi mom moko sos ak ñeneen ñoo xamantene tay na lu ñu ñu tuddi ndax lepp fi la ko fekk di nuyu rakam yi Serigne Sadio ak Serigne Abdoulaye Fall mi ak Serigne Cheikh Bintou mom Serigne Modou Abdoulaye Fall di nuyu mbokki talib yi su lu ne day juum waaye li ñu am daal mooy Serigne bi sant na leen gërëm na leen xolam sedd na guy ndax li mu yaakaroon ci bis bi loolu am na ci gis na ko li ci gën a rafet nag moo di taalibe bi ak yar bi ak teggi ni ndax loolu kat li ñu wër wërnu leen ñun ak taalibe kepp mooy suñu alam lu ñu fi mun a fekk te ak taalibe ñëw ca ñun xoolun loolu ak taalibe rek la ñuy xool ci la ñuy xëy ci la ñuy gol ci la ñuy faram bu réeree fii la ñu ko wërsee bu réeree na fiñ ko wëree ñoo ñu war na moo xam li ñu yore te téye ko bu baax a baax koo fi gis ku ne Serigne Père Ibrahima Fall mooy royu kaay bi te moom ak taalibe rek la am kenn koo fi gis ku ne li mu bëgg a doon ci Serigne Touba moo ni ak taalibe rek kon nag ak taalibe bu réeree fii la nu ko war a wërsi nee na fii nu ko war a wërsi kon nanu ko téye bu baax a baax suñu fukki lool nee na toogaay bi rafet na lool bis bi rafet na jekk na yokk na ndax kenn ku ci ne xam na ni mel na nam daaru mel ndax bi mu fi daal di ñëw léegi benn sëñ mu taxaa di ko jiite boobu ba tey moo ngi fi ñëw waaye na mu mel boobu yi soore naa ko mu mel tey jii loola nag ñi ko jiite seen pastif ak seenu dox ak seenu bëgg sëriñ bi moo waral mel nii mu mel soxna soxna xumma li mu xam si moom nee na xëy na soxna waaye taxawaay góor la taxaw ndax gis nañ pastifam ak bëgg si sëriñ bi tam looy doon na ko fab liggéey bi tekki lu xam muy lu mu xam boole koog sëriñ yu si jóor ñoo ñu tam kenn ku ne xam na li ñu doon ci yoon bi muy waa gis bi dalkiyee kenn ku ci ne xam na seen doxin ak seen bëgg ak seen jàmbaar nee na ñii nga xam ne nii ñun suñuy bët ñun ñii nga xam ne suñuy bët mooy yoon wi suñuy nopp mooy yoon wi suñuy tànk ci yoon wi lañ koy doxee nee na ku ciy dox xam nañ na waaye xam nañ ni yéen yéen a ngi dox nee na ko mu ngi leen di sànn baax di leen gërëm di la ngeen jëf yàlla doon ko téye léegi ni jóg ak jub soxna yi sànn soxna si itam moom it mu ngi lay sant di la sant léegi ñi nga àndal liggéey bi ndax liggéey bi yow doon mënoo ko dafa am loo ko àndal ñoo ñu tam jiital nañu la faxasta wuñu la bu ñu la faxasta loolu kon nii nga mën koo ko nag kon ñoo ñu tënk gi ñoo ngi ci biir nee na ñu ngi sant ñi fi nekk ñëpp ku ñu kilifa yi nga xam ne ne ñoom yàlla teg ci réew mi nga xam ne dëgg bi seen bopp yàlla moo leen fi teg ñoo ñu tam ñu ngi leen di sant bu ngeen teewee sant nañ leen su ngeen teewul itam sant nañ leen ndax yàlla kat moo ko dogal ci coobare coobare yàlla nag bu ko nangu nee na ànd ak yàlla yàlla nag bu ko wetti ku ne nee na danga ko danga ko nar a xeeb fekk moom def na li muy def ba àttale kenn mu ñu mu def ko kon mu ngi sant bu baax di gërëm bu baax sama borom yëpp fan yi defal na ak wér liggéey bii nga xamante ne nii mooy explosion bi yabal na Serigne Sadio mii di rakam mu dem xoolal ko ko bu ko xoolee nag mel na ñu xool na ko nee na Serigne bi tam nuyu na leen Serigne Amdi nuyu na leen xolam sedd na guy bisu maamam bii xolam sedd na ci guy kon nuyu na leen sant na leen bu baax yàlla na ñu ci daje ngërëm Cheikh Ibrahima Fall tey ak ëllëg jërë ngeen jëf ñu gàllaa waxee Serigne bi ñaan nag ñoom dinañ ci def Serigne Sadio ñoom bu Serigne bi ñaanee mu ji ñu def naan ko bàyyi Serigne bi mu jub ñu dox ne ànd ak moom sécurité bi ni mu koy doxalee ñu ànd ko ak ñoom kon loolu la Serigne bi wax kon nañu gàllaa waxee ñaan ñi benn ñaan lay doon pour sëñ bi jugee ñu bañ koo dogaale dañu ñaanal Serigne bi yàgg fi loolu te ànd ak wér barke Cheikh Moustapha
nee na suba kat bis bu Sénégal bi suba la waaye ñor mii di ko bis di ñor moo tax mu bàyyi lépp sëñ bi ne ko demal naka ndax bis Cheikh Ibrahima Fall bi suba la te fos na ko yéen a teewee bi dafa xam ne fii dañuy bokk sëñ bi yaa ko fi moo tax mu dana fi teew nee na ko jëre ngeen jëf xam sama ñaar bu dégg nañ Fall yaa ñu mën nag bariwul waaye xanaa di la ñaanal fu mu geesoo la gis la mu wér am gàttal am ngërëma Cheikh Ibrahima Fall nee na loolu rek lañ bëgg nee na ñu ngi lay yóbbante ci kilifa bu baax dal nan ka daan defee rek ne ko at yii di moo ne nii sëriñ bi mu jotalee lañ ko waaw nee na ci sëriñ bi kilifa bu baax dal léegi nag Bakfall sëriñ bi dafa wax ni sëriñ Cheikh Bintou Fall mii mu suñ moo dam lay moom lay yebal bu bi exposition am nga dëgg Fall bi sëriñ ba kenn ko dëgg la de dëgg la de ay rabam ba ñu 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 waaw sëriñ Saliou Fall mii jooge mii ñu fa moom ci moom barkam yal na yàlla barkeel yàlla na ngeen yàgg ñu yàgg ñu fi seen digal yàlla la amin Fall yàlla na ngeen ko yàgg a def amin Fall jërëjëf Fall seen Thank you.
Hitler ñëw na ba mëna ko di naan café nang bu doon Cheikh Rafal tuba bi français yi allemand lañu lak même ci mo ñëw na ana mu daaw ballo ak ci haaw ballo dañuy dem ana ci toll day dem ana modou mustapha mbake day dem seigne cheikh yabo diouf dal ni seigne modou mustapha ma koy dem bay ngay daw ni may demal seigne fall c'est le gars parce qu'il waro na ci toll ak ñu koy defé ñu ko dañu wéssé fall mura hehe ana yebé tour sambanar yéggal mu xol ni ak mat ya ilaha illallah ya rabbi muy ak mat cheikh tala galo muy ak mat way ñu seigne abdi mo seigne abdi modou bedda mi mu seigne modou bedda sal cheikh mala ba yow da garni no ada ga bokul mu ñi ñu ko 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 soldar mu door tuba cheikh rafal ne mat na nga ne matu ko ko ñu jël barrière doxale ko digënté ay xaar yi ak tuba bala ñu la matu dañuy bayyi ba xol ñu wax la ko ngay mbëkk fofu ak raa waye kenn lu ko waxe fi ngay gaar tuba sin fal fal dem ak taw alhaji maris cheikh sidage mari cheikh ahmed sin fal dess daw ci ma gëw ñoo japp fleur tek ko macron mo ñoo tegal tuba ñu ñu tégal taw Alhadji Malick tégal taw Cheikh Rafal ci France bay xam nga doy wax ki mam ci fallu fall da dem dess fa ci fallu fall nak bu faté gabon gi ma jogi barki dem bisu dra bisu tam xarit fala tam xarité gabon la dan tok di xambal Serigne Touba tal motax amna ku mësa gëtel ci ciyé Seigne Touba genné ana la mo xel ba ahlul khadir wër sama gën ko ko makké wor lool mu ne ko ko laal mu du faru faru ñu ne ko diiw la mu ne ko tuubal ni ma ahlul khadir mi ne wañ ko mi ne ah da nañ tibé ahlul khadir ñoo dakk karti ko wul setan yi ne mepp sew gabon yi daw ci xarlu kenn dootu dox kenn li nga dox kenn dootu jox kenn li nga jox kenn do ko wax kenn li nga wax tarale wat nga xamnu imam shahrani moy kamal tirem ko bambalay misal jinn ni moy abou ridjan xutbi won ci xarmu bi cheikh ahmed bamba du morom seigne moussa ko moni moy ci fi xutbu yi nga won ci imam abdali nga won ci ray awtali nga won ak ni ci baw xarmu bi xutbu yi yow lañ dan saxo nat yo bouré dan tego rasaya yow lañ ni saxo baylan idaye ci xarlu bi seigne touba ko xol ba yag dal nako moussa wayma seigne touba da seigne moussa ko nekko bu nekkul di bind bo mo ngi xana xamu seigne touba dakon lepp taw seigne basir bi ñepp wala fu ko jere ci seigne bi ko jere mo dak ñepp moussa ko neer da dal mu yow yett kala yi jor xaram yaa ko dal fere wal ndey jor bu ñu laay ba ngeen la xat kimba ni las di saflari wurus moko jek ay fas doxin ma dafa simple mu jek ay ben bu dan wax da koy mankal te bat bi yiri bu nekul di bind bo ma ngay yiri mur bu bëj yi nalawit xol ba mom ma ngay xol bu jëri nalawit ruuga na fars mom xama war na burax ba mu war ci ay so da lay la du ko tedem ci pi diwan ci passion yeen sakkar di jale lay nan borom dar bi le semal na saru bardan kamalika ma jangal ko saru fukhan bu yi di ñewaton mu melni musa bu taw yi ñewaton day fabbi isa ce ki ñu hikam raw na ki ñu luqman sa waqtani hadith semal na luqman sen tuba du mor sen cheikh bit dama lu mu bil fali yeb ma nga ta dox ma ta tuba di jappale gaay geej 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 wa geej
embouteillage même si vous gagnez de l'argent, mon mari. C'est mieux que vous n'avez pas de même ville, mais tout doux, ville de Pernambouc. C'est un bord de ce navire de la marchande, mais le bateau porte le nom d'une ville de Brésil. Quand on demande une minute de luxe, à combien de minutes coûtait 94 mètres? Il y a 11,45 mètres. Gardez bien dans les entrepreneurs qui le gardent. Tu as un bel problème là, un peu comme vous venez du lit. Je sais que tu as beaucoup de gens qui ont du lit. Les gens qui ont été très bien. Moi, je suis bien. Tu es bien? Moi, je suis bien. C'est mon émissionnaire. Quand on est le premier homme, il m'a dit. Mais ça va bien le coup. Donc, mais le dernier jour, tout le monde a mon nom. Comme son enfant. Mon nom est le meilleur homme. Tu vas te dire que mon nom est le meilleur. Il te met mon nom, tu es. Tu le dis, c'est le cas. Tu fais la terrifère, nous guérons la robe. Assemblant, c'est ma économie. Donc, vous le faites, mais septembre, il y a mon accord. Vous donnez avril sa moto. C'est nous, ça va guérir Wainer, dès que n'a dit guérir. C'est ça, bien, bagué à la magie. Non, c'est du rombo. N'est rien fait de très drague. L'oncle Benuargi, Tiriko, Seigneur Fatou, Assaman Sisso. Je suis dit que je suis dit que Benuargi, c'est mon groupe de Tiriko. Le malade qui a été fait de ma soeur. Seigneur Blaye Fandor, c'est le fal fal de fal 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 dafa dess amu moy defal waye ablay fal da na dem ñew ba tok ci sama 6 bi don sama khalifa yow sax ya ñew adena wax ci mo andu na tuba bi ñu roy ben ñu dem ben tuba gis nga armé bu ñu dooré nit bal anam contestant bi nga bok bo fatou dañ la nañ la jékali yow. Parce que tu vas, il y a un chèque, il y a un chèque. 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 Je ne sais pas si tu es un homme. Pour ce qui est de Mali, quand tu es un homme, tu es un homme. Mali qui? Il dit quoi? Tu as vu le nom de Grand Sans Assef. 75, une donnée de Khalifa Séhafan, le Seigneur en a gardé le nom de Grand Général. Comme Baye Fali, nous sommes à New York, moi là. Si vous avez un fonder, vous avez une carrière. Qui m'a dit si vous avez un fonder? Quel mousse vous c'est nous la blague? Yakoutou, Mathieu Koussouk, Abdi Djim Manoukma. Comment tu peux me barrer? Je ne peux pas te faire de la vie. Je ne peux pas te faire de la vie. Je ne peux pas te faire de la vie.
ñablat sa bax la di bay fa bax bëgg sëñu tuba xam bopam c'est vrai bien ay saatu rom ci duggu ci gaalé réel doon do dëj ci leuf ko muy wax so ma so do yow li daw ko ba tay bëgg concentrer ci sa bureau bi sëñu tokane la yaay ne ci kanam bëcc ku tay bi machine bi dama yoni won dem ci Barthélemy Dias machine bi ñu jël tay ma ngay nacc kër soxna may gëna la won ma jitu ya top sama kina